dal leen ak jàmm ñu koy taaxaan yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien ubbil yéenekaay bi dikkaat na naka ci jàmbatu yi nga xamante ni liggéeykat yi jàmbatu nañ ko ni ki démbam bokk na ci ñu wàññi dund gi respect accord yi ñu signé amélioration condition de vie ak ñu xoolaat bu baax a baax li nga xamante ni si moo di payoor yi yéenekaay bi ne liggéeykat yi ni ki démb naka booloo nañu dëgg naka ngir wax naka li nga xamante ni si moom la ñu daj ci tool yi président Bassirou Diomaye Faye joxe na ay gaz central syndicat yi naka ñoom booloo nañu di ki démb naka dëggantaan yéenekaay bi ne wàllu média yi tamit plaidoyer bu rëy nag la Bamba Kassé dal dee joxe yéenekaay bi ne ab occasion la boo xamante ni si ki démb ñooñ travail nag daal dinañ koo fësal ak a jàmbatu nag li nga xamante ni si moom la ñuy daj ci seenu bërëbu liggéeyukaay boobee jamono nag Le Soleil yéenekaay nag moo nga fenkee ca mbuurkaat foofee te jiwaanu Thiès nag ay lëq-lëq ay raj-raj dëgg nag moom la di am ci wàllum lotissement président de la république ni ki démb la fa amal aw wisit boo xamante ni si dafa betti gaaña gars yi gis na nag la fa am nag lay jur coow lu bëri nag du bëri jaaru ca yoon nag ay mesures yoo xamante ni fi ñu toll nii jël nañ ko ngir ñu càmbar lépp auditer lépp yu xam naka suuf soosee ni ko gars yi caxat-caxatee kan moo ci am ak kan moo ci amut nañ lañ ci amee ndax jaar na ci yoon ndax jaaru ci yoon loolu yëpp nag yéenekaay bi ne danañ ko càmbar boobee jamono enquête yéenekaay di càmbar rapport des cours des comptes ak dossier Prodac le verdict nag de la cour la ko yéenekaay bi xëy fësale cour des comptes nag fuyewul gestion Mame Mbaye Niang waaye nag audi nag jeex na intéressé ay exercices yoo xamante ni si moo ngi lalu ci atum 2018 2019 2020 ak ca 2021 yéenekaay bi ne na ana nan rek la ñu enrichir fexe rek ba local Afrique nag daal des riches nag am ci xaalis boo xamante ni dama ko amee dara jaaru ci yoon cumul d'avantages ak incompatible yoo xamante ni si gis nañ ko njëndum oto ay auto de luxe Dakar dem dikk maître Moussa Diop nag moom itam bokk na ci ñuy épinglé rapport boobee nag moo ngi def ay jéem yéenekaay bi di ko nee na Prodac le scandale sans fin foofee moom scandale dëggantaan moo fa am li ko daree 2018 ak 2021 nee na ab surplus bu 2,7 milliards yoo xamante ni si jox nañ ko local Afrique ñaari dak yoo xamante ni si 11 yi rek lañ dal dee livré mu ni ma ay agent yuy émerger nag ci Prodac ak attributeur d'indemnité yoo xamante ni si mu nga tukkee ci pédale te loolee lépp nag amul lenn loo xamante ni si jaar na ci yoon yéenekaay bi ne ay milliards yu bëri la gaa yi ràndal nag jaarale ko ci Prodac nag yéenekaay bi di xëy di ko fësalaat moo di révélation benn message boo xamante ni si moo ngi nee na li ñu gis nag ci rapport boobee nag ab massacre de deniers publics dëggantaan la ndax ay manquement laji dëgg nag la ñu gis foofee ca ANAMO ñu ne deetawaay ay écart défaut d'enrichissement yoo xamante ni si moo ngi tukkee ci ay recettes d'entreprise extractive loolee nag ñu koy jooy ANAT nag DG ba Mamadou Djigo moom nag dañ koy toppee ne dafa jënd ay oto waaye itam di fay investissement yoo xamante ni si bokkul dara ci wàllum fonctionnement bu boobu le kër da ngay seet loolu rek Le Quotidien yéenekaay dikkaat ci rapport OFNAC ak Cour des comptes nag les faits saillants la ko yéenekaay bi xëy fësalee nee na 40 dossiers yoo xamante ni jox nañ ko parquet bi OFNAC moo def lu ñu mel manquement dëgg la ñu gis nag ci gestion des marchés publics foofee ca Prodac ex-DC bu 3D nag moo maître Moussa Diop nee na nag fi mu toll nii dañ ko épinglé ndax dañ ko jàpp mu jënd ab oto boo xamante ni si mu ngi doon jar 83 millions Le Témoin yéenekaay xëy di témoigner nee na publication rapport Cour des comptes boobee yéenekaay bi ne fi mu toll nii mbóot yaa ngay tàmbalee naaw de ndax mbirum Prodac nag au banc des accusés bokk na si ñu duut baaraamu tuumam ay fonds ay koppar yu bëri yoo xamante ni si gars yi dañ ko luubal caxat-caxatee ko ba mu jeex tàkk loolee tax yéenekaay bi bés bi le jour naka xëy tuddee ko les kafaar ndax ay kaala yoo xamante ni si daanaka bëri na ay kafaar ay mbóot lépp nag daal dee lajax-lajaxi ni ki démb génne nañ ko maître Moussa Diop ba nga xamante ni si moo yoroon Dakar dem dikk ak jéye ya nga xamante ni def na ko waaye moom nag ni ki démb janoon nag taskatu xibaar yi weddi ba set wecc ne lañ koy toppee amul leen loo xamante ni si moo ko def la tax kon yéenekaay bi ne maître Moussa Diop nag moo ngi yore ndaamaram waaye nag na nit ñi di dawe ak moom na muy dawe bokkul waaye laas yéenekaay ne Diomaye fawul de moom nag dal dinaa détaillé scandale yi nga xamante ni si régime bi fi nekkoon di régime Macky Sall def nañ ko lépp nag détaillé nañ ko te nag taxaw nañu fas yéene taxaw lijjanti lépp mu leer nañ xool naka la gaa yi def rek ba def jéey yooyu nag ak lëmbëj yooyu loolu lépp nag daanu ko leeral li war a leer ba leer kay mooy donki nag bu arène nationale dal dinaa dëddu àdduna moom Gaston Mbengue nag bëri na combat bu mujjum dikki démb nag la dal dee dëddu àdduna mooy le roi des arènes le promoteur de lutte Gaston Mbengue mujjee na dëddu àdduna gannaaw feebar bu yàgg bu ko dal dee tëral mbir maa ngoog ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg